bokki jullit yi dafa am nag ci sunu réew mi benn jàngalekat boo xam ne dafa toog ca daaraam di waxtaan ak i dongaam daal di wax ay wax ju mel ni jii ma doon wax nii ak laaye yi ak xadis yi di ko jot li di ko jàngale ñu enregistré yooya tasaare ko def ko ci internet bi mu tasaaroo kuréel bi nga xam ne dañoo wax nañ kañ àndal ab yonent la fii ci réew mi seen porte parole daal koy porte plainte ñu woolu ko mi ngi ñu téye depuis àllarba ba léegi ma nga ñu téye ngir ne daa weddi kilifa ak diine ci réew mi bokki jullit noo ngi dellu si waat di yëkkati waat suñu kàddu di wax ni am réew ci dëgg rek lañ ko mën a yor waaye kenn mënu ko yor ci leneen nga ne su ko yor ci tappale bokki jullit yi su fekkee yow da ngaa wax dara am ay jullit ci biir réew mi ñoo xam ne ñi yow su fekkee fukk ngeen ñoom ay téeméer lañ su fekkee ay téeméer ngeen ñoom ay junni lañu su fekkee ay junni ngeen ñoom ay million lañu ñu seenub yonent wax leen ne leen ab yonent du ñëwaat gannaaw bi yow nga ñëw fa ne man ab yonent laa mbaa ki ma àndal ab yonent la yow moomee yaa ñàkki teggin xeetu lislaam bi yow ci sa jëmmi bopp yaa weddi seenub yonent yow ci sa jëmmi bopp yaa wax loo wërta wax yaa def loo wërta wax yow la ñu war a woo yow la ñu war a enquête bu tëj waree yow la ñu war a tëj yow mi safaanoog mbooloo moomu ndéeg ak njub lañ bëgg ci mbooloo mi akuk jàmm akuk dal waaye su fekkente ne nag yow mi ñëw wax lu safaanoog seen diine yow lañ fa bàyyi ka nga xam ne moo wax lu dëppoog diine ja nga xam ne moom la réew ma gëm ñu woo ko di ko enquête ka téye depuis àllarba ba léegi bokki jullit yi lii du indi jàmm cim réew mënut a indi jàmm kat cim réew ndax kookee lam wax nun ñëpp moom lañ wax su fekkee loolooy tax ñuy woote nun ñëpp daañu nu woo ndax loolu la ñu gëm su fekkente ne loolooy tax ñuy tëjee it nun ñëpp daañu nu tëj sooy boo ñu yokk kaso yi bu baax a baax lu ñu am nañ ko jëme ci ay kaso te woo kon ñiy woote woo loolu lépp te jàpp leen te tëj ndax nun ñëpp kat man day maa ngi seede man ne muhammadu rasulullahi moo mujj ci yonent yi te képp ku woote woo gannaawam ne ab yonent nga da ngay fen man loolu daa gëm te loolu it lay seedeloo yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom lay seedaloo itam bokki jullit yépp su fekkee loolu ak tooj la gu jar woote wala ñu di ci tëj kon nañ ñëw tàmbalee ci man loolu moom man mooy sama pas-pas loolu laa gëm te ay junni yu mel ne man ñu ngi ci réew mi ñoo xam ne ñii lii may wax nii loolu la ñu gëm te ñooña xajuñu ci kaso tey procureur mënu leen a déglu ñoom ñëpp amatul jotam li ñu am ci procureur lépp mënuñoo déglu mbooloo mu toll noonu kon seet la mën a nekk ñu jaar ci ak nit ñi loolu képp mooy indi jàmm ci réew waaye lu munta nekk loolu munta nekk bokki jullit yi nañu xam ne diine lislaam moom ab jullit bu ca xasee ba nekk dafa am loo xam ne moom lay sañ ak lu mu sañut ab jullit sañut ñuy taxaw naan diw sàngam ab yonent la ku dul muhammad sallallahu alayhi wa sallam te weddiwu ko da koo war a weddi ndax bu ko weddiwut dafa deseetul ngëmug yàlla dafa deseetul ak ngëmam moo tax day jaadu ci jullit yépp ngir nit ki mën a dese ngëmam mu xamle ne ko kee wax loolee day fen loola moom ci faw mu wax ko déclaré ko ngëmam door a des saa bu ko sikki sàkkaa génn na moom ci boppam ci lislaam kenn waru koo sikki sàkk loolu nag loolu du la ñuy foyee cim réew kenn du ko cab-cabee pas-pas la doomu aadama yi fas ko loolu kenn waru koo caaxaane loolu moo tax nag kenn ku nekk war cee def sa kaddu war cee yëkkati itam wane ci itam li ciy sa position mboolem képp koo xam ne am nga fooy waxe moo xam wax ju kawe la moo xam wax ju suufe la moo xam wax ju ñuy déglu la moo xam du wax ju ñuy déglu waaye nga wax yow ngir sa jëmmi boroom subhanahu wa taala seedeel sa borom wax ne man ñii day lii man moom laa wax kon nag ñu xam ne noonu lii mooy suñu déclaration lii mooy suñu wax itam nu waxe ko fii